salaamaaleykum sama gars yi maa ngi nuyu ñëpp di jaar bu baax baax di jaajëfal gaa yëpp di leen fàttali yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaa yëpp ñu ñëwaate yéen si beneen nouvelle astuce rek si naka ngay dugalee vidéo bu gudd sa statut WhatsApp vidéo bu gudd rek pour nga bëgg kaa dugal sa statut WhatsApp naka nga koy jaare su ko defee léegi day dem Play Store ñu wan leen application bi avant ñu dem Play Store. dugg nañ Play Store boo ñëwee Play Store ngay ñëw fii si barre de recherche bi soo ñëwee si barre de recherche bi nga recherche WhatsApp application bi moom la tudd WhatsApp waaw ñu recherche avant WhatsApp waaw ñu recherche boo recherche rek application bi moo nekk nii. application bi ngay gis moom la léegi nag ñun ñi télécharge woon nañ ko pare dañuy def ouvrir ñu dugg dafa ouvrir automatiquement rek dina la laaj boo koy télécharge nag pour nga autoriser ko nag mais boobaa nga cliquer rek ba autoriser ko léegi ñun autoriser nañ ko boo ñëwee fii ba installé ko ba autoriser ko ba mu laaj la fii da ngay ñëw fii mu defal la vidéo statut nga cliquer si soo cliquer sa vidéo statut dina la rediriger indi la si sa galerie léegi yaay xool fan la sa vidéo nekk vidéo bi nga xamante ne si moom nga bëgg a dugal statut tam gudd léegi nga cliquer si ñu xool vidéo bi waaw ñun vidéo bi leen bëgg a dugal statut vidéo bi boo xoolee mi ngi nekk 3 minutes photo bi vidéo bi moo nekk nii boo xoolee vidéo bi moo nekk nii 3 minutes 48 secondes léegi ñun dañ ko bëgg a dugal statut léegi da ngay ñëw fii si suuf nga cliquer si sur WhatsApp nga cliquer si ñu xaar mu charge mu ñëw léegi boo ci cliquer ba mu ñëw mu indi la fii nga bës option WhatsApp boo ci cliquer automatiquement dina la indi ci sa WhatsApp quoi léegi nga cliquer fii ngay dugal statut nga bës ñu bàyyi mu charge mu ñëw léegi boo chargé wu ñëw automatiquement day découper vidéo bépp dugal ka en statut léegi lii bu la neexee mën nga kaa effacer nga bind si li nga bëgg a bind si vidéo bi soit titre bi wala la loo si bëgg a bind rek nga bind ko si titre vidéo bi Omzo TV officiel par exemple nga su ok léegi vidéo bi yëpp lay dugalandoo ensemble te da ngay découper par 30 secondes comme ni statut WhatsApp vidéo di duggee rek noonu la ngay dugale léegi cliquer fii léegi dugal nañ ko quoi léegi day génn on va ñu dem WhatsApp ñu xool léegi suñu WhatsApp bi lañ dugalee statut bi ñu ñëw xool ñëw cliquer yaa ngi gis boo xoolee vidéo bi moo nekk nii yaa ngi gis vidéo bi moo nekk nii par da ngay découper lépp vidéo bépp lay dugal vidéo bépp lay dugal ana lii daal yomb na ne te ci ku si bëgg a dugal vidéo bu xamante ne si ne vidéo bu gudd la rek boo ko jaar si application bi vidéo yëpp dina dugg te c'est facile quoi lii daal lañ leen indi loon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne ku si abonné gul rek nga abonné te bës cloche de notification yi pour ngay bañ di rater suñu yeneen vidéo